asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy déglu di ñu seetaan ak di ñu jàng ci site 24.com ñoo ngi am mbégte lool tey dalal fii ay mbokk kenn kii moom laa feggool sama càmmoñ muy inspecteur Amdy Moustapha Kane inspecteur de l'éducation et de la formation nekk itam acteur citoyen ci projet bi ñuy wax kaay xam jël yóbbaale. toog itam ci plateau bi Abdou Khadre Seck moom itam di jàngalekat nekk itam acteur citoyen ci projet bi ma tudd sànq muy kaay xam jël yóbbaale. maa ngi fi toog itam ak Maodo Ndiaye Ahmed Diama Ndiaye ak Djibril Ndiaye ñuy ay mbokk yoo xam ne ci lii ñu fas yéene waxtaane léegi ci kanam muy mbëkk bi ñu gën ko xam ci immigration clandestine ñoom dañ koo dund xam ci lu bare ñu jàpp ne nag ak fii ñu toll ci jamono mu nekk loo xam ne mi ngi lëmbe réew mi mi ngi lëmbe àdduna war nañ cee waxtaan ba mbokk yëpp xam yi nga xamante ne moom moo ci aji kon inspecteur ñi ngi leen di dalal jàmm Abdou Khadre ñi ngi leen dalal jàmm Djibril Ndiaye Maodo Ahmed Diama li ñu bëgg rek mooy waxtaane ko ba àdduna yëpp xam mbëkk mi lan moo ci nekk ci ay jafe-jafe ak ndax jar na ko wala jaru ko inspecteur ñi ngi lay nuyu di la dalal jàmm. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. Aziz maa ngi lay nuyu di nuyu ñi animé organe de communication bi Sine 24 di rafetlu lool invitation bi parce que da ngeen ñu jox occasion ñu bay suñu waar ci liñ naan sensibilisation ci façon tukki bi nga xamante ni mi ngi lëmbe jamono. te am ay conséquences yu metti yoo xamante ni mi ngi dal njaboot gi ñu jàpp ni situation bi dañ naan l'heure est grave toll na foo xamante ni kenn ku ci ne war nga ci bay sa waar pour que phénomène bi en tout cas mu wàññi ko lool. jërëjëf merci beaucoup. jërëjëf inspecteur Djibi ñu ngi lay dalal jàmm ñu itam. salaamaaleykum. waaleykum salaam. maa ngi nuyu ñoom fekk di nuyu waa plateau bi yëpp ñoo fekk ñëpp. waaw maa ngi nuyu ñëpp jërëjëf Abdou Khadre ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm ñu itam. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Abdou Aziz maa ngi lay nuyu di nuyu ñu ma toogal ci plateau bi yëpp. di gërëm waa organe Sine 24.com. di rafetlu jotaay bi nga xamante ne moom la ñu daal tey ak thème bi nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaan. jërëjëf Seck Maodo. salaamaaleykum maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. si plateau bi ak mbokk yi nga xamante ne tey ñoo ñuy déglu ak fu ñu mënti nekk si àdduna lépp tey lu ñu fi wax mu jëm si lu defar yàlla na ko defar ñëpp. amiin jërëjëf Ahmed Diama ñu ngi lay dalal yow itam. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam. di rafetlu kàddu yi. di leen jaajëfal. di kontaan ci dalal bi ngeen di dalal yëpp. di jaajëfal tamit seen actualité bi Sine 24. waaw tey nag ñëw nañ fi di pare di leen wax. pare nañ ci lépp lu ñu laaj. ñu wax leen ci. te na fekk nag nit ki li muy wax rek. na tombeeg lu am. parce que man mii di wax ak yéen su ma leen waxee loo xam ne amul ci yoon wi. ki may déglu ko demal ne di amul ci yoon wi. kon dinaa jaayante man sama ngor. ba lépp lu leen di wax du question ma neex leen. mu neex leen wala dégg-dégg bi neex ñeneen ñi wala jaay seen actualité. dox ma fee ñëw. ndax dama bàyyi sama liggéey ñëw. ñii ñëpp dañoo bàyyi seen liggéey ñëw kon bu ñu ñëwee nit ki war ngaa joom saa yi booy wax rek nga wax ne xam ne moo am. ndax ki lay dégg. wax neex na loolu mais ki lay dégg. dégg bi dugg si nopp moo tax nit ñi toog fii. kon rafetlu nañ lépp dañuy gàttal pour l'instant. booy xóotal gën a dugg ci waxtaan yi. incha allah ci kanam moo ëpp. jërëjëf ñu fàttali mbokk yi ñu déglu tey li ñu bëgg a waxtaane mooy immigration clandestine muy mbëkk mi teew na fi beneen mbokk muy sëñ Modou Diop moom dafa féete ci beneen wàll bi ki nga xam ne itam moo ñuy jàppale ci technique bi mooy Arona Bodian Sarr di administrateur u site bi. inspecteur laaj bu njëkk bi mooy da ngeen a tuddee seen bopp projet bi kaay xam jël yóbbaale maanaam dafa mel ni da ngeen woo nit ñi ñuy ñëw mu am lu ngeen teg ci seen loxo. li ngeen teg ci seen loxo yi tamit nammu leen ci ñu téye ko. da ngeen namm ñu yóbbaale ko. waaw loolu ngeen tuddee seen bopp muy kaay xam jël yóbbaale ñu bëggoon xam lan la nit ki war a xam si boo xamee ba noppi ñan la war a yóbbul li nga xam ne moom la ëmb yóbbaale. waaw baat bi ñi ko sos Allemagne lañ nekk ci kàllaama Allemagne kàllaama allemand lañ ko sose noonu mu nekk ab genre devise slogan
ñoom Abdou Khadre Seck liggéey ci comme moom day yëngu ci wàllu alphabétisation ñu jéem ko tekki pour dëppale ko ak suñuy làkki réew mu jox kaay xam jël yóbbaale. donc soo ko analyser bu baax nga saytuwaat ko jàngataat ko am na baat bu am solo bu ci nekk kaay xam wàllu xam-xam wàllu savoir donc ci fànn boobu jël yóbbaale donc day nekk genre partage ci sàkku xam-xam ci wàllu projet bi ñëw xam ñu conscientiser la ñu sensibiliser la waaye soo ci demee ba nga xam ne gindu ko nga yow la nga xam warul nekk loo xam ne da nga koy denc ci magasin dafa nekk loo xam ne dafa war a law nga jot ko sa morom kooku jox ko keneen affaire bi di law en terme di ko tubaab dox ci wàllu conscientisation ak wàllu sensibilisation. donc en tout cas suñ koy firi daal xëy na Seck mën na ci gën a xóotal mais génnul loolu ñëw sàkku xam-xam ci jataayu weccantey xalaat yoo xamante ni da ngay indi joxe ñu jox la xam-xam génn fa xam-xam boobu nag mu nekk loo xamante ni dafa war a law di wasaarewu di àgg ba mën a gind doomu aadama yi nga xam ni dañoo jàpp ni dañoo réere mbir ci yenn fànn yi. jërëjëf inspecteur Kane. Abdou Khadre dafa am lay dolli ci loolu. waaw daanaka wax na lépp ndax kaay xam-xam bi day génn foofu jël yóbbaale donc muy loo xam da nga ciy jëriñu jëriñaate ci benn élément rek laa ciy dolli mooy bëri na association yu mel nii dañuy organiser wu di woo nit ñi di leen laaj dara te fii laaj am fi fii da ngay ñëw xam fi dara ba pare am loo fi mën a jël yóbbu moo tax na la kaay xam jël yóbbu. kaay xam jël yóbbaale. donc fii moom doo cotiser dara du association boo xam ne dañ ko créé pour ñëw di nax nit ñi pour di am lu ñu jël si ñoom. waaw laaj bi ci topp mooy boo ngeen tëggee projet bi ba noppi nag am na ay jubluwaay mooy objectif yi lan ngeen ci jublu dëgg-dëgg. objectif yi xam nga projet bi suñu rappelé tuuti. ñaari association yu seexale seen bopp muy association jàppo bu nekk Allemagne ak association bu nekk fii pour la promotion de l'éducation des enfants antenne cellule Mbour bi ñu seexale seen bopp ñu tëgg benn projet ñu jaar ci phase de sélection yu bari ñu tànn juróom-ñaar fukk ak kii la woon ak juróom-ñaar fukk ñuy segg di segg ba segg fukk ak benn yooyu mu am ñaari projet yu Sénégal yu ci bokk ñaari projet Sénégal yooyu donc boobu bii bu Mbour bi nii ak ba nekk Dakar donc li ko tax a jóg mooy dafa am wàllu goo xam ni dañuy accompagner suñu soxna yi jigéen ñi ak góor ñi nekk di yëngu ci wàllu njaayum jën yi ci femme mareyeuses yi ci wàllu surtout fa mu gën a ndóole ci wàllu yaboy bi ñu leen di accompagner tàggat leen ci monter projet mu am beneen fànn boo xamante ni bu am doole ci projet bi muy sensibiliser ñaax nit ñi ci tukki boobu nga xamante ni léegi ndaw mag xale ñu bëri nga koy def xëy na pour wuti pour tekki waaye anam bi mu koy defee nekk anam boo xam ni la cay ëpp ci ay lor en tout cas suñ ko seetee bari na trop moo tax ñu ni ci cadre projet bi objectif bi ci gën am solo mooy ñaax nit ñi pour que kuy tukki nga jaar ci yoon yu sell yi nga xamante ni ci la nit ku ba en tout cas ci la nit di jaar di tukki weneen yoon wi nga xamante ni yoonu safaan la boo xam ni lor ga moo ëpp presque la cay njariñ yooyu lañ bëgg ñaax nit ñi moom wax nga ko sànq muy immigration irrégulière immigration illégale nga xam ni dëppawul ak yoon sooy dugg ci réew ma sax da ngay nëbbatu vraiment façon tukkin boobu la ñuy jéem a fexe fay suñu waar ci xeex bi. jërëjëf inspecteur ñu fàttali mbokk yi ñuy déglu di ñu seetaan ak di ñu jàng ci sine24.com te tey seen i mbokk seen i xarit seen i am jàmm seen i doom ñoo fi daje tey nekk ay citoyens inspecteur Moustapha Kane toog nii Abdou Khadre Seck Maodo Ndiaye Djibi Ndiaye ak Ahmed Dame Ndiaye Ahmed Jama Ndiaye ngir waxtaanee li nga xamante ne mooy lëmbee réew mi te mooy immigration clandestine inspecteur wax na ko léegi mooy immigration irrégulière mooy mbënd mi ak jafe-jafe yi ci nekk wax na ko sànq objectif bi ñuy projet bi li ko tax a jóg mooy fexe rek ba sensibiliser nit ñi waxtaan ak ñoom ñaax leen ba ñu xam ne tukki ci tukkin bi nga xam ne moo sell moo gën jaare ko ci anam boo xam ne sellul mu ngi indil ay jafe-jafe léegi bi ngeen taxawalee projet bi yoo xamante ne lan ngeen def dëgg-dëgg ci ay action ay jëf yoo xamante ne gis ngeen ne mën na jur li ngeen di xeex ngeen am ci ndam.
waaw projet bi ñu ko taxawee ak léegi def nañ ci tey bu xaw a dëgg lël yoo xamante ne yenn journalistes yi waxtaan nañ fi def nañ fi ay lël yoo xamante ne yenn journalistes yi lañu nekkal interroger ci ay journalistes ay borom xam-xam yu mag ñu mel ne ay Moussa Sène Absa ñu mel ne El Hadj Mor Mbaye toog ñoom Gawsu Gueye ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci affaire géej ñoom Ibrahima Gueye donc ñu bari borom ñoo xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu géej ci environnement ak voyage yi parce que journalistes yi tamit loo leen dugal ci lu mel nii mën nañ ko lawal ba mu egg foo xamante ne que ci à la base ci côté population bi donc yooyu ay activités yoo xam ni def nañu ko sensibiliser waxtaan am na nag yu ne suñu kanam tamit parce que ASC yi tamit dinañ ci dëkk donc def nañ ay activités yoo xam ne toujours ci cadre sensibilisation la ci cadre information la ci cadre réorientation la donc pour jéem a jàppale ndaw ñi jéem a xool yan fexe la ñuy ut ba ndaw ñi ñu mën a nekk fii d'ailleurs am nañ ay collaborateurs yoo xam ne sax léeg-léeg dañ leen invité ñu bokk ñoom lu mel ni CPS léeg-léeg ñu ànd ak ñoom waa activités yi def lu mel ni SIM ñi nga xamante ne ñoo yore affaire immigration kii bi ñoom dañ ciy bokk dañuy ñëw GIZ ñëpp dañuy vraiment dañuy participer ci suñu activités yi sans oublier nag lancement bi nga xam ne cérémonie lancement defoon nañ ko mairie boo xam ne pratiquement couche sociale yëpp invité woon nañ leen ci ñu ñoo fekk projet bi nga ñu wax leen li nga xam ne moo tax a jóg informer préfet bi informer commissaire de police informer mairie donc ñëpp ñi nga xamante ne ni jàpp nañ ni ñu ci war a dugal seen loxo la toog nañoo ñoom waxtaan nañu ñoom ñenn ñi def nañu ñoom ay lël yu bari yu yaatoo yaatu yoo xam ne lu ñu xam ak ñoom lu ñu xam boole nañ ko partagé ko wax ci projet bi. jërëjëf Abdou Khadre lu mel ni nag mënuñu ko waxtaanee te waxtaanuñu ñi nga xam ne ñoo ko dund dëgg-dëgg te mel na ni ñettaŋ ci plateau bi ak kenn ki nga xam ne mi ngi ci suñu wet féetewoo ci beneen liggéey muy Ahmed Diama Ndiaye di Djibril Ndiaye ak Maodo. yéen da ngeen ko dund ñu bëggoon Djibril li nga dund ci mbënn bi te mooy nga jóge Sénégal jàpp yoon jaare ko ci yoon woo xam ne du ñàkk am nga ci ay jafe-jafe lan nga ci mën a partager ak ñi nga xam ne tey ñoo lay déglu di la seetaan ci Sine 24. waaw man maa ngi nuyu ñëpp man ci commencement bi ci jamonoy mbëkk bi je pense boobu maa ngi nekk xale bu ndaw di dem géej mais boobu sama mag dafa jaay gaalam à 6 millions xam nga 8 millions. gaal bi mu daan demee géej. moom la jaay 6 millions. pour si jamono yu mbëkk mi la woon quoi. bi mu ko jaayee si jamono boobu mu ne ma yow da nga yëg si gaal gi dem te doo paas ak sama ñaari mag ma ne ko man parce que instant boobu affaire yooyu ma nekkuloon sama bopp. affaire yu mbëkkee affaire yooyu moom nekkuloon sama bopp. am na nag sama benn xarit boo xamante ne ñoo daan nekk day bëccëg suba ngoon benn serpentine la bu ñëw foofu bi affaire boo amee moom facilement rek te sama morom la ni si ñi njëkk a dem si la bokk après mu dem àgg mais man affaire yooyu nekkuloon sama bopp affaire yi nekkuloon sama bopp quoi. après ci laa dem di dem ba mu yàgg xam nga ba yoon bii nii feeñaat muy yoonu Libi bii nii feeñaat sama xel nekk ci dem quoi parce que instant boobu tamit am naa ay bëgg-bëgg waaw parce que instant boobu am naa ay bëgg-bëgg quoi am naa ay bëgg-bëgg am na lu bëri loo xamante ni mu ngi sama kanam xam nga bàyyi am jabar am doom xam nga am lu bëri loo xamante ne moom nga bëgg a def sa àdduna tey jii nii tey si liggéey bi nga nekk liggéey boobu maanaam koom-koom bi demeewul noonu xam nga li ma la loolu moo ñu gën a yokkoon a poussé pour ñu dugg si ñu def si nag suñu alal bu baax wax dëgg yàlla parce que li ñu daan jotoon liggéey daawuñu ko yàq liñ daan liggéey daawuñu ko yàq dañ ko daan téye ubbi woon kon daan ko ci def suñu soxla bu ñu amoon koo fay mais bi affaire bi amee daal ku si nekk li nga yoroon sa xaalis da nga ko jël ko dem pour passeport xam nga jot am waajuñ jot foofu kuñ ko renal foofu bi ñu waxtaanee ak moom nekk ñun ay mool lañ mën a ñëw su ngeen ñëwee mën naa leen a jox ngeen yóbbu gaal ma fay leen ku nekk yéen comme ay mool ngeen ay capitaine ngeen ma fay leen ko 500 000 yéen du ngeen paas waaw ñu waxtaan ak moom ba jubóo waaye tamit am ku ñu expliqué nañu kooku Tunisie la ne pour que ngeen di dugg oto si di jaar si yoon bi muy gën a yéex da ngeen di dem dugg jël vol ngeen dem Tunisie bu ngeen demee Tunisie naa ko ma leen booleel foofu boo leen àggee Tunisie moom moo leen jëlee si aéroport Tunisie après yéen da ngeen di mën a génn facilement ñëw du yàgg dara même pas 2 jours ngeen da ngeen di mën a expliqué
parce que client yi fi mais amuñu ko leen yóbbu te fii li ñu fi nekk ñëpp ku si nekk mënoon ngaa yóbbu gaal ñi ñu àndul ñëpp ku si nekk mënoon ngaa dugal gaal parce que am suñu xarit yoo xamante ni biñ demee ba ñëw ñun si lañ dem ñoom te bañ demee danañ jox ñu ànd dem dugal gaal amuñu benn problème ma ne ma la noonu dafa demee si lañ dem nag biñ demee dem ba àgg aéroport bi lañ jógee biñ demee jënd suñu billet fii dem ñu xamal ne ñu xam boobu ñàkk xam moo am billet aller kese lañ jënd biñ demee ba aéroport ñu añ ñu ne ñu billet bi foog ngeen am aller ak retour ñu añee ko waat ñëwaat defaat fi 2 jours dolliwaat xaalis demaat billet bi nekk loo xamante ni dafa seer lool ñu dem ba Tunisie foofu génnuñ sax aéroport bi waaw si liñ jotoon nit ñi génnuñ sax aéroport bi ñu demee waaye bu naar bi oo ñu sama xarit bi loo Ahmed mii laaj ko nekkal ngeen def fii mu expliqué ko waaw comme ni mu demee mu nekk yéen du leen bàyyi ngeen dem affaire parce que dëkk bi dafa am problème ak affaire yooyu ñu jël ñu ajaat ñu si kaw foo xamante ni ñun kese ñoo fay nekk ne ñu fii ngeen di toog fii ak 2 jours 2 jours ngeen am vol bu vol amee ñu mën leen a yóbbuwaat ngeen ñibbi si waat mu nekkoon affaire boo xamante ni ñu dund ko mu métti trop ñu toog fa 2 jours nekk fa lekk bi xam nga lekk bi nekk loo xam comprendre lu ko daal waaw am na si ñoo xamante ni tey jii dañ doon takk seen biir parce que lekk bi ñuy ñëw parce que mënuñu koo lekk lu si ëpp ndox rek la doon naan mu doon loo xamante ni dafa métti trop biñ indi si ñu ñibbisee nag si lañ toog ñu ñuy commencé ñu bëggoon a dem tamit si ko ne leen yàlla defal lañu am ñu ngi suñu réew toog liggéey quoi. ñoo ngi fàttali internautes yi ñuy suivre ci sine24.com que tey ñi ngi waxtaanee wàllu mbënn mi muy immigration clandestine gannaaw ba ñu dégloo Djibi Ndiaye ci li mu daj ci yoon wi ñu déglu Maodo moom itam mi nga xamante ne dafa dund immigration clandestine Maodo yow lan nga mën a partager ak ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan di ñu déglu ak di ñu jàng ci sine24.com ci expérience boo xam ne daj nga ko ci yoonu dem tukki. waaw bismillahi rahmaani rahim maa ngi nuyu yéen ñi may seetaan ñëpp li ma si mën a expliquer mooy dañoo départ fa am solo te tamit bu ñu bëggee wax lu jëriñ ñi dañuy wax li ñu dund. waaw mën naa ne ba ñuy départ ñi ñëpp juróom-benni nit lañ waaw juróom-benni nit lañ mu xawoon na métti torop nag parce que amoon na suñuy nawle yoo xam ne ñoo daan ànd guddi ak bëccëg waaw dañoo dem man mii di la wax nii sama xarit moo ma envoyé benn numéro boo xamante ne nii. tegtal na ma ne fi ma war a jaar ak ñi ma ko war a ñi ma war a oo ñëpp ma jël numéro boobu dugal ko waaw bi ma ko dugalee si laa waxtaan ak sama gars yi man mën naa ne yoon ñi ko njëkk a souligné man si laa bokk waaw ñi ko njëkk a toog ak samay xarit waxtaan ak ñoom si laa bokk ñoom it ñu ne ñu ne ñu nañ leen dem mën nañoo dem parce que ñun ay mool la dëkk ndox lañ nekk loolu lañ doon jàpp ne suñu yoon mën na bañ a garaaw ñun loolu lañ jàppoon waaw loolu lañ jàppoon niveau boobu ñu tolloon loolu lañ jàppoon dañoo jàppoon ne ay mool lañ rek lépp luñ jublu rek war nañoo mën a yomb bu dee wàllu géej waaw looloo taxoon man nag moom laa woon damaa yoroon sama matériel waaw yoroon naa matériel di si dem géej mais biñ demee ba ma gis yoon woowu damaa xaw a sax wàññi sama liggéey parce que dama jëloon sama yaakaar rek lépp def ko ci yoon wi yaakaar ne su ma demee dina baax loolu laa jàppoon waaw amoon na ñu doon toog nag di wax ak man naan ma yoon wi wóorul jarul ngay jaar si yoon wi parce que mais man gisuma woon loolu waaw maa ngi doon gis jaar si yoon wi su ma demee liggéey ñëw dimbali samay waajur comme samay moroom yi dem loolu laa gisoon bi may toll si niveau boobu yàlla xam ne loolu laa gisoon mais dund naa ci loo xamante ne nii tey jii bi ma ñëwee sax dama ne su ma xamoon kuy dem ak wala fu mu ne wala kuy jël moyenam di si def wala kuy jaay alalam di si def dinaa ñëw ba si yow ne la kat bul def loolu waaw parce que am na tardement bu si ne boo xamante ne nii kenn mënu koo expliquer waaw man dund naa ko samay moroom dund na ko yoon yi nag bokkul ku nekk ak yoon wa ngay jaar am nañu jaar Libye am nañu jaar Maroc am nañu jaar Tunisie waaw man bi ma ñëwee wax ko sama papa carrément ne que damaa bëgg a tukki damaa bëgg a jaar si yoonu ndox dama doon reetaan waaw dama yow looy def yoonu ndox ba ngaa gis kuy tukki di jaar si gaal lii la ma wax waaw lii la ma wax ma toog ay fan sama liggéey du ma nangoo liggéey su ma tëddee sax day ñëw di ma xool xam ne man kon bëgg naa leen bëgg li ma ko wax maa ngi si waaw mu oo ma di naxtaan ak man fu ma bàyyi mais lépp xaw naa sooxe sama liggéey parce que dama doon liggéey demeetuma ko ndax ñi may oo ak ñi may déggante sama naw la yi fa ne waaw ma jël sama alal def si sama yaay jàppale na ma sama papa jàppale na ma bi may dem bi ma demee ba war a dem jox na ma 100 000 sama mag jàppale na ma xaalis bi ma si def yëpp mënuma koo expliquer waaw mënuma koo expliquer waaw te lépp moom sama papa waxoon na ma ko avant ñu siy dugg parce que nee na ma waxuma la dem ba àgg rek mais tardement ba nga war a mën a am pour toog di liggéey xamoo ko waaw
mais nag man gisuma woon loolu parce que maa ngi jàppoon ne yoonu daal su ma demee dina baax loolu laa jàppoon comme samay morom man loolu laa gisoon waaw mais nag mun naa ci loo xamante ne nii métti na daal waaw bay avion jënd naa ko dem ñu wàññi ma waaw bi ma jëndee bay bi damaa ñëwaat fii ñu wàññi ma bi ma wàññee ma rempli waat bay bi 140 000 xaw ma tegaat kasi defaat si yeneen demaat bi ma demaatee si laay doo ko jàll waaw bi ma demee ba àgg aéroport Tunisie laa waroon a jaare man waaw yoonu Tunisie bi laa jëloon bi ma demee ba war a jàll ñu téye ma bi ñu ma téewee ne ma carrément lañ ngay war a mën a def fii may leen man dama jëloon intention liggéey si quoi waaw ñu ne ma non fii jeunes yi fi nekk sax instant bi liggéeyu waaw kon mënul laa may ngay liggéey mënul laa may nga fi dugg bay liggéey après policiers yi xawoon nañoo waxtaan sax pour man maa bàyyi ma dem mais bi ñu xoolee ma ñëw ñu laaj ma xaalis comme man xaalis bu ma yor parce que dëkk boo fay dugg dina am somme bu ñu lay bàyyee waaw ñu xool man laaj ma xaalis may leen man lii laa yor si xaalis ñu ne ma non bu dee lii ngeen dund la mën a bàyyi parce que dëkk bi amul problème am na problème deuxièmement amul ñoo xamante ni mën nañ laa jël si fii nga ne waaw kon dañ lay téye waaw ñu téye ma fa 3 jours man mii di wax ak yow lekk it ma doon jox bëgguma ko parce que fa ñu yóbbu mën naa ne sonnuñu fa sax mais mën nañoo lekk bu baax waaw man am na benn policier boo xam ne sax moom laa mujj di naxtaan ak moom may jëndal ay kii seen lekk yu bari suukar yooyu moom laa doon lekk mais seen sandwich yi bëgguma di ko lekk parce que li ci def bëgguma ko 3 jours lekk bi ma ñëwee damaa feebar waaw bi ma ñëwee damaa feebar bëgguma sax lu xeet ak togg gu ma xeeñ parce que lekk yi mu doon lekk mu métti trop waaw yoon nag moom yoon woo jaar rek di ko expliquer mën naa ne man am na ñu may toggal ñoom mais damay bañ a expliquer sama yoon parce que ñoom li ñu dund waaw li ñu dund ñoom man looloo tax quoi jërëjëf Maodo gannaaw bu ñu dégloo Djibi Ndiaye ci li mu dund ci yoon wi déglu Maodo Ndiaye itam ci li nga xam moom la jànkonteel ci jafe-jafe ñu jox Ahmed Diama Ndiaye moom itam jot na dem ci mbëkk mi Ahmed yow itam nga partagé ak ñi ñuy déglu rek ak li ñuy seetaan ci sine24.com lan nga jot a dund comme expérience ci yoonu dem tukki. waaw maa ngi ginnaaw ma santaan yàlla jëriñ ci yéen jërëjëf leen di santaan yéen ci benn question bi waaw man jógee naa fii bàyyi sama liggéey yëpp ma ngi topp yoon yi mu tardé mu lu bëree mooy jël yoon maa ngi ci bàyyi jabar ak doom boo xam ne 3 mois lay am. bàyyi leen ci ñoom. yàlla defee ma njëkk a jël yoonu kaw antuwul ñu wàññiwaat ma ñëw damay ñëw benn fan laa fi def jaay yoonu suuf bi man naa ne képp ku jógee Sénégal fii rek dugg dem yoonu jaar fi yoonu suuf mën naa ne maa la gën a métti parce que ma nee foofu fii laa déparé Mbour dem Kaolack jël fa oto fay oto bi 75 000 ba Agadez ci fan Agadez maanaam bi ma demee Kaolack fii oto bi gaare station bi fii seen kii bi waa ji dafa ma jox benn numéro boo xamante ne ma demee Agadez kooku mu tudd Sonko mu ne numéro boobu ni ma boo demee kooku moo lay teeru sénégalais la Sonko ma Gambien la moom Sonko moo lay teeru mu nga Agadez léegi moom coordonnateur Sonko nekk jox ko ñun suñuy tur yëpp ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ñoo nekk si oto bi oo Sonko léegi bi ñu demee ba Agadez man it ma oo Sonko ne ko ñëw nañ Sonko jël si ma si guddi gi ma ñëw këram mu jëndal ñu reer ma fanaan fa benn fan fajar teel Sonko woo ma ñëw néega mun a accident si jàmm mu ne waaw mu ne yéen de yéenay capitaine ñu ne ko waaw yéen ñi ñu toogee leen nii mu ne waaw mu ne ñu waxtaan si wàllu gaal yi mu ne waaw fii parce que dëgg foofu nekkul foofu la ñuy déparé gaal yi mais foofooy base bu départ la pour dem Libye direct Agadez mooy base bi xam naa yàgg ngeen dégg Agadez waaw bu ñu toogee foofu am parce que dañuy def convoi boo xam ne par 7 jours si la oto yi di dem oto yi pour mu dem il faut mu mat 25 personnes wala 24 parce que oto pose mbaari la gis ngeen ni ñu si toogee ne si internet bi pose mbaari léegi ñun ñooy capitaine yi ñu jël man ak sama ñaari gars yi ñooy yéen capitaine bu ngeen demee dañ leen may bu la ñaaree place yéen a xam seen place ngeen koy jaay à 500 000 parce que foofu fu ngeen demee Libye am na ñoo xamante ne ñuy dem dañ leen di fay xaalis pour ngeen jaay effectivement li ko waxoon noonu la amee léegi ñun bi ñu déparé si kër gi pour dem Libye mais yoon bi dafa métti avant ñu àgg Libye parce que sori waaye mu sori parce que yoon yëpp désert la yoon bi yëpp Niger yëpp désert ñuy daw si àll bi guddi ak bëccëg di daw di def dëkk yoo xamante ni ak naare nag ñu lay maltraité ci yoon bi
yenn saa yi ñëw naar dañuy sim bañ set di xool suñu xaalis wala ñoom boo takkee téere yi dagg téere yi di xool na xaalis mu ngi ci boo oddoo sac ñu dagg sac bi di xool na parce que xam ñoom am nañ système ngay denc xaalis système bi waaw. ñuy dóor si yoon bi loolu ñu koy def mais dara parce que ñun ñoo dugg ci luñ xamul parce que booy dem yow demal xamul nekk sa ginnaaw nekk sa kanam tamit xamoo ci dara dañ ne ku xamutul foo jëm. da ngay dellu foo jëm mënatuma parce que foo jëm mënatoo sax dellu parce que xamatoo foo jëm. boo tourné doo xam fi nga jëm. waaw parce que yow xamoo fa nga jëm il faut nga continuer dem ñuy dem muy gën a métti bu ñu demee nag ba dëkk buñ naan benn waali avant benn waali ñu ngi dugg Saba Libi ba mu daj Saba gën a yëngu parce que Libi Saba ci Libi la mais dafa nekk dëkk boo xamante nii jubawul ak Libi maanaam ci Libi la mais jubawuñu. naar yi dañoo am ay gan ñoo gën a bon ci àdduna Saba mais Saba tamit foofu moom wax dëgg yàlla ñaari fan lañ fa am mais métti bu métti lañ fa dund ñu jóge foofu dem dëkk bu ñu naan benn waay yooyu yëpp ci Libi la foofu fa la ñuy jógee tey moom su ma la ko doon séparé mu mel ni Mbuur ak Joala xamante ne pour nga dugg ci Mbuur Joala leen di xoolale yoon bi pour nga mën a dugg ci biir dëkk bi léegi am na naar yoo xamante ne yëpp ci diir bi parce que diir bi dafa yaatu. dafa collaborer ak ay naar ay Gambien ay Malien boo ñëwee secteur Libi bi naar yi ngay collaborer parce que Gambien dañuy fay naar xaalis ñu lay jàllale. léegi naar bi ñuy jàllale naar tamit ay bandi leen dañu lay booleeg seen yeneen moromu naar ñu lay jàpp di la da ngay woo sa mbokk yi ñu jox ñu xaalis wala doo jàll foofu dañuy dóor yu métti mais dañ koy muñ parce que nee naa ko xamutul foo jëm mënatoo dellu nga jóge woon parce que yow xamatoo nekk si kanam yooyu yëpp ñu koy jàppante muy métti waaw personne te am na ñu ma fa fekk yoo xamante ni mën na fekkee waaw booy fi ñu nekk ni métti na de tey da ngeen di dóor a ñëw kuy dóor a ñëw nag doo ko wax métti mais dundal toogal rek di xool bu ñu xëyee dafay métti tellement si ñun bu ñu xëyee dafay métti tellement ci ñun ci ndékki li xub sa mu ndaw lañ lay jox mburu mu ndaw moo xamante ne man ma ko def sama doom mi nga xam ne dañ door a fees sax suuru jërëjëf Ahmed mburu mu ndaw moo xamante ne man mënu maa dërër añ bi 5 heures nga koy jot ceeb boo xamante ni dañ koy baxal la jox la loolu enragé wu ma tamit merci jërëjëf témoignage yi ku ko dégg xam ne ñii li ñu wax foruñu ko dégg ñu keneen nettali ko ñu ñëw di ko nettali mais dañ ko dund ku leen dégg ni ñu koy waxee ak engagement bi ñu koy waxee nga xam ne ñoom dañ ko dund léegi nag Ahmed Djibi Maodo yéen ñi dund loolu am yeneen i ndaw yoo xam ne ba tey jii bu ngeen dégloo rajo bi déglu télé bi yéen a ngi dégg ne am na yeneen i ndaw yuy dem ban conseil tey ban message ngeen mën a teg ci loxo ñooñu nga xam ne jotagu ñoo dem waaye ñi ngi waaj a dem ak ñi nga xam ne def nañ ko ci seen xel fas yéene koo def te yéen da ngeen ko dund am expérience bi lan ngeen mën a wax ñooñu ba téye leen fi Sénégal. man yëpp ñu ngi déggante may xamal nit ñi nañuy toog si réew mi. réew mi lépp a ngi fi. waaw nañuy toog fii ci góorgóorlu. lépp nañu am même fukki dërëm bu ci am nañ koy góorgóorlu. mais tamit ñu mel ni ñii ñuy nekkal nii nit ki tamit soo ko teree benn affaire war nga koy jàppale tamit benn affaire. nit ki soo ko teree dem da ngeen di def loo xamante ne fii nit ñi dañ si mën a jàpp. mais tamit bu ñu gisul dara. ah te suñu liggéey tamit doxul. te ñu yor ay doom yor ay famille. duñ mën a toog ba pare toog fii toog fële. tamit il faut que ñuy jàppale ci benn niveau bi. nit ki da ngay xool li mu manqué nga koy dolli loolu di ko ñaax ci loolu. mais nit ki soo ko bëggee dimbale ñun bu ñu gisee tey yéen yor xaalis ñun yor ñu xaalis te duñ sàcc ñu tëj ci kaso yi duñ ko def. am nañ jom boo xamante ne dañuy génn dem ñu liggéey mais nekkul ñàkk jom ak dof ñun ñoo gën a nit kaay ñu ngi ñoo bëgg a am rek ñu mu defar suñu rakk jërëjëf Ahmed ñu fàttali mbokk yi ñuy déglu di ñu seetaan ak dañuy jàng ci sine24.com que tey li ñu doon waxtaane mooy immigration clandestine mooy mbëkk mi déglu nañ ñett ñoo xamante ne dañ ko dund dem tukki ñi jaar ci kaw ñi jaar ci suuf yóbbaale alal bu dul jeex seen alal jeex na daj nañ ci ay jafe-jafe lekkuñu naanuñu boole kook ñu tëj leen ci kaso boole kook bés bu yàlla sàkk ñu gis ay seen i moromi nit yuy dee ci seen i kanam li ñu mujjee mooy di ñaax seen moromi ndaw yi nekk fii Sénégal xamal leen ne ak lu ñu mën a amee lu mu tuut boo ci wàkkirloo yàlla mën naa def nga am ci loo suturaal sa njaboot. donc inspecteur laaj biñ ciy teg mooy lu noobu lu mel nii am projet boo xam ne dafa sukkandiku ci jafe-jafe yi ndaw yi am jafe-jafe yi jigéen ñi am ngir dem bi ñuy dem ci àll bi ñu di leen di tëj kaso dem bi ñuy dem ci àll bi ñenn ñu di leen di rey dem bi ñuy dem ci àll bi ñenn ñu di leen di faagaagal
yéen ngeen créé projet boo xam ne li ngeen ko tuddee mooy kaay xam jël yóbbaale muy lu noble ngeen am seen alalu bopp am seen i moyen bopp waaye nag état bokkoon na ci mission régalienne am mu toppatoo ay ndawam toppatoo ay doomam est-ce que état boobu gis yéen ngeen di def lu mel noonu ak seen i propre moyen fekk si na leen ci loolu ngir gunge leen maanaam jàppale leen. waaw en tout cas li ñu mën a wax ci côté boobu mooy ñu li ñu war def nañ ko ci fii ñu nekk Mbour bind lañ lettre d'information yëgal préfet yëgal maire ak en tout cas ñi nekk ci dëkk bi li ñu war a def di rafetlu seen taxawaay xëy na lépp mënuñu koo def parce que ba ñuy def course gaal di sensibiliser nit ñi ca tefes fa nga xamante ni fa la li ñu naan mooy théâtre des opérations donc préfet moo ñu accompagner police ñu jox ñu ay éléments encadré ñu jàppale ñu ak yooyu yëpp mu tombeek soxna ministre de l'intérieur ñëw fa ñu yóbbante ko di ñaan sax audience pour jàkkaarloo ku mel ne ministre de l'intérieur du ñàkk xëy na ñu gën ñu jotale kilifa yi yore ngànk yooyu ñu gën a mën a jàllale suñu message donc teewul ñu ngi jéem a fëggaat ay buntu mais li am solo mooy ñun ci wàllu société civile comme ci la ñuy yëngu du ñu xaar état dañuy dem ci terrain bi ak comme ni nga wax li ñu am ànd kook partenaires yi pour le moment li ñu partenaires yi di jàppale ci volet sensibilisation bi la ñu gën a yëngu mais teewul xajal nañ ci ay formation ñoom ñi wax tàggat nañ leen ci wàllu nu ñuy monter projet nu ñu koy xalaati ak yooyu ak nu ñu koy mettre en œuvre ñi ngi leen di organiser ñoom candidat retour yi ak mareyeurs yi pour ñu am GIE Abdou Khadre bi mi ngi ciy dox keroog la jógee tribunal ba daanaka sori nañ ci li des mooy déposer pour këyit yu génn su kiwee Mame Cheikh relation yi mu am extérieur ak yi mu am fii Sénégal en tout cas dogu na pour fëgg bunt yëpp pour mën a am appui ay financement yoo xamante boobu beneen phase bi la mais dañoo tolloon ci phase bu njëkk bi boo xamante ni en tout cas ci wàllu sensibilisation ak action yi ñu ci def suñu xel dal na ci suñ koy xool ci bilan positif la mu des wàllu nag accompagnement bi comme ni mu wax nit ki soo ko nee bu def bàyyi lii day am loo koy jàppale loolu xëy na état moo ko war a def parce que état moo warlu ak citoyen bu ne mu jàppale la créer condition ba nga am ci looy liggéey ba mën cee yor sa njaboot mais ñëpp xam nañ état mënul def lépp da ko war a ànd ak partenaires yi moo tax ñun ñu bëgg a ñëw ci côté état ubbi bunt yi dem ci ANPEJ di xool structure yëpp ak extérieur fondation Konrad Adenauer Union européenne nag fu ñu xam ni yaakaar ne mën nañ fa am financement projet ñu dugal fa yóbbu fa dossier xale yi lu ñu leen mën a jàppale ñu jàppaleen ko pour seen liggéey gën a mën a kii te day nekk exemple ci ñeneen ñi donc loolu en tout cas moo nekk suñu yitte pour le moment fii pour gën leen a jàppale. jërëjëf ñu wax itam ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan di ñuy déglu ne am na mbokk moo xam ne mi ngi ca Allemagne doomu Sénégal la muy Cheikh Djibril Kane lii lépp moom moo ko sooxee ma nga ca Allemagne ñun ñi ngi fii waaye booy xool ñun la fa nekkal ñun itam ñu nekkal ko fii moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm ci yitte bi nga xam ne moom la yittewoo soxla ndaw ñi. Abdou Khadre léegi lan ngay xaar gis parce que tudd ngeen fi chef de quartier yi tudd ngeen fi groupement yi tudd ngeen fi association yi tudd ngeen fi mbootaayu ndaw ñi lan ngeen di xaar ci ñooñu chef de quartier yi imam yi ak les populations à la base. waaw chef de quartier yi bi ñu amee rencontre ak ñoom ak imam yi xamal nañ leen ni ñun li ñuy xaar mooy ñoom ñu gën a jàllale message comme que ñoom ñoo yilif lépp parce que boo xoolee ci chef de quartier bi daanaka mooy président de la République ci gox bi kon kooku moo gën a jege gox bi war na mën a waxtaan ak waa gox bi ba nga xamante ni fléau bii fléau soo laa ko tuddee li nga xam ne mu ngi xew xale yi di yéeg ci gaal yi léeg-léeg nga xool télé gis image yoo xam ne gaal gi dañuy wane ci biir ndox mi ñii di sonn ci àll bi yooyu ba du ko xale yi leeral léegi ñoom chef de quartier bi sensibiliser nit ñi gën a waxtaan ak njaboot bi waaye yii nga xamante ni mu ngi am ni ñu wajaan imam yi aussi ñu ngi waxtaan ak ñoom ba nga xam ne comme que ñoom ñooy tudd ku fi dee ñoo lay jullee ku fi judd ñoo lay tudd takk bu am ñun ñoo fay ne jumaa ñoom ñooy xutba kon ñoom ñëpp ñu leen di déglu imam yi tamit waxtaan nañu ñoom ba ñoom macha allah laxasaayu nañu pour fépp koo xam ne amal nañ ko occasion pour waxtaan ak ñu jàllale message association yeeg ñëpp aussi ñi nga xam ne ñu ngi waxtaan ak ñoom ba léegi ci cadre sensibilisation boobu ci lañ leen di invité mais aussi ak encadré ndaw ñi parce que tamit tey jii ku mel ni préfet ku mel ni commissaire de police wala maire bi yooyu lépp loo xamante ni ay projet yi mën a ñëw jàllale ko ci encadrement ndaw ñi aussi ñu leen ci tàllal suñu loxo ndax tamit
comme li inspecteur wax léegi rek nit ki boo ko nee bàyyi lii da nga ko naan téyel ci lii te ñun fi ñu toll nii gis nañ ni lii suñu askan ñu ngi ci loru ndax tey jii ñu ngay feesal dëkku jàmbur defuñ fa dara ñu ngi jógee fii di fi bàyyi loo xam ne bu fi nekkoon liggéey ko dëkk bi avancé tey kon Sénégal ñu fi perte ressources humaines boo xamante ni moom la ñoo jël kon képp koo xam ne mën na ci dara wala yaakaar na ni mën nga ci dara danañ ñëw ci tàll la suñu loxo nga ànd ak ñun ci combat bi sensibiliser population bi sensibiliser jeunes yi ñu toog fii li nga xamante ne moom la war a def bitim réew war a feneen ñu toog ñu ko def nii. jërëjëf maa ngi fàttali mbokk yi ñuy déglu di ñu seetaan ak di ñu jàng ci Sine24.com ne tey ay mbokk lañ fi dalaloon inspecteur Amdi Moustapha Kane nekk itam acteur citoyen Abdou Khadre Seck nekk instituteur nekk acteur citoyen Djibril Ndiaye nekk candidat boo xam ne demoon na ci mbënd mi dellusiwaat fii ci biir i mbokkam dund ci nag ay jafe-jafe yoo xam ne dafa bëggoon ñëw tey partagé ak mbokk yi ñuy seetaan ak Ahmed Diama Ndiaye moom itamit dund ci lu méttee bi mu koy wax sax da ngay sentir ne vraiment métti woon na waaye yàlla def na sutura dellusiwaat na ci biir i mbokkam moom itam waaye fekkee na ay nit ñu dee ci ay kanamam fekkee na ay nit ñu tumurante ci ay kanamam ak mbokk mii di Maodo Ndiaye moom itam dund ci lu méttee alalam dem ci mu jëlee ci coono jëlee ci leneen ak suñu mbokk mii di sëñ Modou Diop mi nga xam ne mi ngi féetewoo ci wàllu technique inspecteur ci tënk gannaaw ba ñu waxtaanee waxtaan wu mel nii nga xam ne liñ ci jublu rek mooy waxtaan ak xale yi xamal leen ne seen takkaayu waajur yi nga xam ne waajur yaa ngi koy jaay leen ko jox ngir ñu dem ñenn ñi teggi natt jox leen ko ngir ñu dem ñenn ñi liggéey seen liggéey di ko denc ci banque ba mu toll neen ñu jël ko dem tukki bu ñuy dellu si dootu ñu indi dërëm coono la ñuy indaale ak sax risque mënoon des ci yoon bi inspecteur ci tënk gannaaw bu ñu waxtaanee waxtaan bu amee ni solo lan nga ban message nga am yéene dénk ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan di ñu jàng ak di ñu kii ci Sine24. waaw merci message bi je pense que xale yi jàllale nañ ko message yu mënul weesu li fi xale yi wax di leen sant di leen gërëm parce que tey jii nii ñoom ñoo gën a placé wu pour wax ci mbir mi bari na mbir mi ñu ciy liggéey di ci yëngu ci di ciy jariñu di ci communiquer te xamuñ ci liñ ciy wax comme ni mu wax xamuñu ci li ñuy wax dara lépp wutum alal moo tax mais ñoom ils sont bien placés moo tax ñun ci suñu projet bi avec démarche inclusive bi ñu def dañu ànd ak ñoom lu ñuy def ñoo ñuy xelal di ñu xalaatal parce que mbir ñëkk a dund xam loraanga yi ñoo mën a wax nañ koy xeexe donc di leen sant di leen gërëm bu baax donc lii la rek nekk ci terrain bi liggéey défi bi moom yaatu na rëy na mais pour nga relever ko il faut nga descendre sur terrain bi donc sensibiliser bu baax di tàllalaat loxo autorités yi ñu gën a bàyyi xel ndaw ñi imaam yi wax nañ ko keroog vraiment politique jeunesse bi ñu gën ko orienté ci ndaw ñi parce que réew moo xamante ni li ëpp ci xaaj bi maanaam presque 70% yëpp ay ndaw lañ donc bépp politique bu ñuy yëkkati dafa war a nekk politique boo xam ne da leen di laal ba ñu gis ci seen bopp loolu yaakaar naa ni peut-être mooy moyen bi gën a gaaw pour xeex mbir mi donc loolu la woon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm merci beaucoup ñoo ngi sant Cheikh Djibril Kane mi nga xamante ne wax dëgg yàlla il travaille avec efficacité ak effacement ak bëggul sax ñu di ko tudd c'est ça di sant képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci projet bi di kay xam jël yóbbaale inspecteur ñoo ngi lay sant ci sa woyof merci beaucoup di la sant ci sa disponibilité Abdou Khadre yow itam ñoo ngi lay sant di la gërëm ci wàllu yi nga féete doon jàngalekat nekk itam alphabétiseur ci jàppale bu baax ci wàllu làkk Kocc Djibril Ndiaye ñu ngi lay sant di la gërëm ci témoignage bi nga xam ne témoigné ko wax ak sa moromu ndaw ñi ne leen li nga dund amuloo yéene ñoom ñu dund lu ni mel Maodo yooyu itam ñu ngi lay sant di la gërëm waaw ñu ngi lay sant di la gërëm di sant Ahmed Diama Ndiaye di sant sëñ Modou Diop ñoo ngi jaare nag koo xam ne ci ñun la bokk muy Ibrahima Gueye nekk journaliste nekk ci Allemagne soxnaam wàcc liggéey ñu di ko ñaanal yàlla yërëm ko te jéggal ko yàlla na ko yàlla xare aljana yàlla na coonom yëpp yem ci àdduna barke Seydina Muhammad ndax moom itam ñoo seq liggéey bi di sant ak di gërëm suñu administrateur nekk itam moom tam ko oyof di sant ak di gërëm mbooleem mbokk yi nga xam ne ñooñu mayoon nopp ci émission bi nga xam ne li ci jubloon rek mooy sensibiliser nit ñi ci immigration irrégulière bi nga xam ne naqar rek la ñuy jural waaye du ñu jural bànneex wasalaam